yéen yàlla xam na ni Pastef ak ay ndawam am nañu moyen venger wu xam nañu nit ñi fi ñu dëkk mënoon nañ ko defee neen mais kenn defu ko te duñ ko def dañu ne réew boo xam ne état daf fi am état bu sérieux fi mbaxana doonee benn ñoo war a leeral mbir mi ñi nga xam ne ñoo def ñu teg loxo ci ñoom loolu la ñu wax moo tax ñi fi wax ñëpp justice la ñu wax kenn waxu fi vengeance moo tax ku fi wax waxu vengeance da ngay tappale da nga bëgg a nërmal xelu Sénégal yi justice boobu nag madame Yacine Fall bee moo tax ma ne suñuy wax nañu ànd nag un peu de nañu tempérer wax yi yéen ñii ñëpp di wax fii tàngal madame Yacine Fall mu leen gën a tàng téeméeri junni